Ibou Ndiaye Obeuly usine technique Ibou Ndiaye Obeuly usine technique ndeysaan ñaari technicien ñaari ndaanaan ko may mënul yomb Ibou Ndiaye lañu jàkkaarloo usine technique moo ñu woon ginnaaw Ibou Ndiaye Obeuly usine technique ndeysaan Ibou Ndiaye Obeuly usine technique Ibou Ndiaye Obeuly usine technique ndeysaan Ibou Ndiaye Obeuly usine technique Ibou Ndiaye Obeuly usine technique ndeysaan Ibou Ndiaye usine technique Ibou Ndiaye usine technique usine technique am na benn avertissement ndeysaan Ibou Ndiaye usine technique mu ñaan Ibou Ndiaye Diofior Ibou Ndiaye Diofior usine technique ndeysaan Ibou Ndiaye Obeuly usine technique Ibou Ndiaye Obeuly usine technique ndeysaan xale yaa ngi bëri ci beneen kur ga attention jël tànk ba bàyyi wat na ko ndeysaan fàq na ko xale yaa ngi bëri Ibou Ndiaye Obeuly usine technique alias Diène ak adversaire am Ibou Ndiaye Obeuly usine technique Ibou Ndiaye Obeuly usine technique ndeysaan usine technique Ibou Ndiaye usine technique Ibou Ndiaye usine technique Ibou Ndiaye Obeuly ndeysaan ay ñu xool alias Diène prêteur ke ndeysaan ñu xool alias Diène adversaire am ñu xool alias Diène Big Boyar ay Big Boyar ñu xool alias Diène Big Boyar trompeur la Big Boyar trompeur la ndeysaan waaye Ibou Ndiaye Obeuly ak usine technique ndeysaan Big Boyar ñu xool alias Diène Ibou Ndiaye benn tànk ba usine technique ñoo tànk Ibou Ndiaye usine technique war na ko ndombo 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 usine technique nga koy bay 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 usine technique Ibou Ndiaye usine technique Ibou Ndiaye usine technique Ibou Ndiaye usine technique Ibou Ndiaye Big Mama xoolal Yacine
Mama ñoxor Alias Diène ndeysaan Big Mama ñoxor Alias Diène Big Mama ñoxor Alias Diène aja Big Mama ñoxor Alias Diène seen combat bi métti la yàgg na ñoxor Alias Diène Big Mama ñoxor Alias Diène Big Mama ñoxor Alias Diène Big Mama ndeysaan Ada Boy Baol carrière bu Baol ndeysaan Ada Boy Baol carrière ndeysaan carrière lañ jàkkaarloo Ada Boy Baol ñu ginnaaw ne mujjee ba jël Sénégal ci doon carrière ko daaw doon ndeysaan confirmation wala revanche ndeysaan Ada Boy Baol carrière bu Baol ndeysaan pour jëm turi ndeysaan moo war a dajeek léegi nga xam ne mooy Coleman carrière Baol ndeysaan mas yaakaar daan na ko yaakaar daan na adversaire am Ada Boy Baol Ada Boy Baol carrière bu Baol ndeysaan Belmonte Modou Diam Terry ndeysaan arbitre solo na Ada Boy Baol daan na ko Ada Boy Baol foo na revanche bi ndeysaan Belmonte Modou Diam Terry Belmonte Modou Diam Terry Belmonte ko jaay doole ndeysaan Belmonte ko jaay doole Belmonte Modou Diam Terry kon no Modou Diam Terry Belmonte ndeysaan Modou Diam Terry Belmonte ko may mënul yóbbu ñaari xale ñaari ndaanaan Modou Diam Terry Belmonte Modou
jëm tële pour mand ndeysaan Mour jëm tële pour mand Mour jëm tële Mour jëm Mour jëm tële pour mand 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 Mour fu mu koy egg baax na Mour jëm tële pour mand Mour jëm tële daan na pour mand Mour jëm tële daan na pour mand arbitre Pakala Ngagne Sene ndeysaan expérience face à la jeunesse ndeysaan Pakala Ngagne Sene Pakala ndeysaan expérience face à la jeunesse ndeysaan yooyu Ngagne Sene Pakala bi nga jëw jàpp may bañ nga xam na nga jàpp na am na ngeen ndeysaan Ngagne am na ñaari ngebu dàq na ko plaqué daan na ko doole doxul jàmm ndeysaan arbitre souffle na Seny Bargny Fils de Mbar ndeysaan Seny Bargny Fils de Mbar attention la ilaha illallah Seny Bargny Fils de Mbar ndeysaan attention ñaari xale yaa ngi ci suuf ndeysaan Fils de Mbar Seny Bargny Fils de Mbar Seny Bargny ndeysaan Fils de Mbar Seny Bargny ndeysaan Fils de Mbar Seny Bargny Seny Bargny am na avertissement Fils de Mbar Seny Bargny ndeysaan Seny Bargny Fils de Mbar Fils Mbar war na ko dombo problème am na de ndeysaan combat soog Toubacouta Baldé 2 Toubacouta Baldé 2 ndeysaan combat bi combat soog la Baldé 2 Toubacouta ndeysaan Baldé 2 Toubacouta Baldé 2 Toubacouta ndeysaan Toubacouta Baldé 2 ndeysaan Siaka daan na ko ndeysaan Toubacouta Baldé 2 Toubacouta Baldé 2 ndeysaan Toubacouta Baldé 2 Toubacouta Baldé 2 ndeysaan yàlla tàgg wa attention tàgg na ko xale yaa ngay bëre ndeysaan xale yaa ngay bëre ba
koy naaw ndeysaan tey xale yi waaye ne daan na ko Toubacouta ba tey ndeysaan Toubacouta ba tey Toubacouta ba tey ndeysaan Toubacouta ba tey Toubacouta ba tey ndeysaan Toubacouta ba tey ay ko yako ba rey na ko Etienne Diokoy Ngor Niakh ndeysaan Ngor Niakh Etienne Diokoy Etienne Diokoy Ngor Niakh waaye ca ginnaaw yaakaar naa Ñagar Faye bi doon Fils de Baline Etienne Diokoy Ngor Niakh Etienne Diokoy Ngor Niakh Diep Joal ak Ngor Niakh Ngor Joal ak Ngor Ñagar Faye Diep Joal Ñagar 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 attention Diep daan na ko Diep daan na Ñagar Etienne Diokoy Ngor Niakh Etienne Diokoy Ngor Niakh Etienne Diokoy daan na Ngor Niakh Etienne Diokoy daan na Ngor Niakh attention war na ko ndombo penalty attention ñaari xale yaa koy bëre attention non Boy Pouye daan na ko ndeysaan Boy Pouye daan na ko l'avancée de Baol bi ndeysaan c'est Boy Pouye Alboury kay baax Fils de Baline Alboury Fils de Baline Alboury Fils de Baline ndeysaan Alboury Fils de Baline Alboury bu kay baax ndeysaan Alboury Fils de Baline Fils de Baline signalé na Mbaye Thialane usine technique ndeysaan Mbaye Thialane usine technique Mbaye Thialane usine technique ndeysaan waaye ñoxol Elias Diène ak adversaire am ndeysaan Mbaye Thialane usine technique ndeysaan Mbaye Thialane usine technique Mbaye Thialane usine technique ndeysaan usine technique Mbaye Thialane usine technique Mbaye Thialane ndeysaan ñoxor Elias Diène adversaire am ñoxor daan na ko lay lay na ñoxor daan na ko Mbaye Thialane usine technique ndeysaan
seen technique Mbaye Thiarane ndeysaan seen technique Mbaye Thiarane seen technique Mbaye Thiarane seen technique Mbaye Thiarane ndeysaan ñaari xale yaa ngi bëre combat sok tas yaakaar Modou Diam Terry ndeysaan xale yaa ngi bëre takk na ko xale ba takk na ko mu ngi koy boolal ay xale ba génn na ci ndeysaan Mbaye Thiarane Mbaye délégué seen technique Mbaye délégué Thiarane seen technique ndeysaan Mbaye délégué seen technique bu ñaan Mbaye délégué Thiarane ndeysaan ay seen Pape Morone Modou Diam Terry Modou Diam Terry tas yaakaar ndeysaan Modou Diam Terry tas yaakaar ngañ seen Pape Morone Mbaye Thiarane si technique ndeysaan xale bi daan na ko ndeysaan Modou Diam Terry tas yaakaar ngay seen Pape Morone ngay sa jël ko ngay jël daaw ngay war ko nobo ngay sa war ko nobo ngay daan na ko ngay daan na Pape Morone tas yaakaar Modou Diam Terry tas yaakaar Modou Diam Terry ndeysaan tas yaakaar Modou Diam Terry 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 Pape Morone si suno ndeysaan Pape Morone si suno tas yaakaar Modou Diam Terry seen technique Mbaye délégué Thiarane Mbaye délégué seen technique tas yaakaar Modou Diam Terry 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 Mbaye Thiarane seen technique tas yaakaar Modou Diam Terry Mbaye Thiarane Mbaye délégué Thiarane seen technique bu ñu ànd ndeysaan Ada Boy Baol ndeysaan Siaka Fall seen technique ndeysaan tas yaakaar Modou Diam Terry
Tas Yaakaar Modou Diam Terry ndeysaan mu jëlee takk na ko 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 ndeysaan Tas Yaakaar génn na ca Tas Yaakaar Modou Diam Terry Modou Diam Terry daan na ko Baye délégué liñ technique ndeysaan Yaakaar tas na ndeysaan Bato 2 Thiel Joal Bato 2 Thiel Joal ndeysaan Ceebu Joal Bato 2 Bato 2 Thiel Joal ndeysaan Siaka Fall Ada Boy Baol Siaka Ada Boy Baol ndeysaan Siaka Ada Boy Baol Bato 2 Thiel Joal Siaka Fall Ada Boy Baol Wos Jordan ak Mbaye Wos Jordan Mbaye Ordi bu dee Ordi ak Wos Jordan ndeysaan Wos Jordan bu dee Ordi bu dee Ordi Wos Jordan Baye délégué Thialan Sinte ni ngu ñaan ndeysaan Bato 2 Thiel Joal Ada Boy Baol Siaka Fall ndeysaan Sinte ni ngu ñaan Siaka Ada Boy Baol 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 Allahu akbar Ada génn daanaan la Bato 2 Thiel Joal Bato 2 Thiel Joal Mbaye délégué Thialan Sine technique bi ñaan ndeysaan Bato 2 Bato Thiel Joal Prisele Thiadiaye waaye xale bi mën a bëre waay waaye Prisele Thiadiaye moo mën a bëre xale bi mën a bëre xale bi mën a bëre Prisele lu nit Prisele lu nit Prisele lu nit Allahu akbar Prisele lu nit Allahu akbar la ilaha illallah Mbaye Thialan Mbaye délégué Thialan Sine technique bu ñaan combat bi yàgg na métti na Sine technique bu ñaan Mbaye délégué Thialan ndeysaan
Baye Délégué Thiarane Usine Technique combat bi métti na yàgg na Ada Boy Baol war na Siaka Mbour Ada Boy Baol daan na Siaka Mbour Ada Boy Baol daan na ko Ada Boy Baol daan na Siaka Mbour Baye Délégué Thiarane Usine Technique mu ngeen ndeysaan Petit Ordi Wozoron ndeysaan Wozoron fàq na ko ñaari xale yu waane ñaari xale yu mën a bëre ndeysaan Usine Technique aj na ko Baye Thiarane bañ na Baye Délégué Usine Technique combat bi métti na yàgg na Baye Délégué attention Wozoron Ordi Wozoron Ordi ndeysaan combat bi métti na yàgg na Usine Technique Ngoundiane Baye Délégué Thiarane Petit Ordi Wozoron Baye Délégué Thiarane Usine Technique Ngoundiane ndeysaan combat bi métti na yàgg na Baye Délégué génne na ko Wozoron Baye Ordi Wozoron ndeysaan Wozoron Baye Ordi ndeysaan combat bi ñëw na yàgg na Wozoron Petit Ordi ndeysaan Wozoron attention xale yi sere nañ bu la bëre Wozoron Petit Ordi ndeysaan combat bi mu yomb ñaari ndaanaan lañu Petit Ordi kal na ko kal ko ndeysaan Petit Ordi kal na ko taxawal na ko mooy mbot seen nañ mbot bo ndeysaan xale yi mën a bëre waay tegal na ko sas daan na ko ay Petit Ordi daan na Wozoron ndeysaan Petit Ordi daan na ko ndeysaan Wozoron ndeysaan ndaanaan la Fils de Batling ñoxor Alias Diène Fils de Batling ndeysaan ñoxor Fils de Batling ñoxor ndeysaan Ada Boy Baol Mour Diop Teri ñoxor Alias Diène Fils de Batling ndeysaan Alias Diène Fils de Batling Ada Boy Baol Mour Diop Teri ndeysaan Alias Diène combat sok 25 étoiles Alias Diène
Alias Diène ndeysaan ak Fils de Batling Alias Diène Fils de Batling ndeysaan Alias Diène Fils de Batling Alias Diène Fils de Batling Ngagne Sène Diep Joal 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 Ada Boy Baol Mour Diam Terry ñaari technicien lañu ndeysaan ñoo Alias Diène Fils de Batling Alias Diène Fils de Batling ndeysaan Ada Boy Baol Mour Diam Terry Ada Boy Baol Mour Diam Terry Ada Boy Baol Mour Diam Terry ndeysaan Ada Boy Baol Mour Diam Terry Ngagne Sène war na ko ndombo Ngagne Sène war na ko ndombo Ngagne Sène war na Diep Joal ndombo Ngagne Sène koy bay Ngagne Sène koy bay Ngagne koy bay Ngagne Sène daan na ko Ngagne Sène daan na Diep Joal Wadi Ordi daan na ko Wadi Ordi daan na Sele Thiadiaye Wadi Ordi daan na Thiaye Sayaye Wadi Ordi ama fa jële Sayaye Mour Diam Terry Ada Boy Baol Mour Diam Terry Ada Boy Baol Mour Diam Terry Ada Boy Baol Fils de Batling ñoxor daan na ko ñoxor daan na ko ñoxor daan na ko ndeysaan waaye xale yi mën a bëre waay ay lay lay naa woo ko xale yi mën a bëre Ada Boy Baol ndeysaan Mour Diam Terry Ada Boy Baol Mour Diam Terry Ada Boy Baol Mour Diam Terry ndeysaan ñaari technicien lañu Ada Boy Baol Mour Diam Terry ndeysaan combat bi mënul yomb ñaari naaraan lañu ñaari technicien lañu Ada Boy Baol Mour Diam Terry Ada Boy Baol Mour Diam Terry ndeysaan Ada Boy Baol Mour Diam Terry Ada Boy Baol Mour Diam Terry Ada Boy Baol Mour Diam Terry ndeysaan Ada Boy Baol Mour Diam Terry ñaari technicien yi bëre combat mënul yomb ndeysaan mi daanu
lii rafet na waay ndeysaan Fils de Balla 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 ndeysaan ñoom ñaar a ànd ndeysaan ñoom ñaar a ànd ndeysaan lii rafet na Ada Boy Baol mu jëm tëri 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 Ada Ada Boy Baol ndeysaan teel a jëli seen bopp dara si lii teel a jëli seen bopp dara si lii Ada Boy Baol Ada lii ndeysaan Ada Boy Baol dama na mbir dina la mooy technicien bi parce que bi ndeysaan Ada Boy Baol Etienne Diogoye adversaire am ndeysaan Etienne Diogoye adversaire am Fils de Martin ak adversaire am ndeysaan Fils de Martin ko woon mu bañ Fils de Martin bay na ko mu bañ Fils de Martin attention Fils de Martin bay na ko xam tàng mu bañ attention Fils de Martin ndeysaan attention Fils de Martin Etienne Diogoye ndeysaan mais adversaire Etienne Diogoye Fils de Mbar ci nag adversaire am ndeysaan Fils de Mbar ndeysaan Fils de Mbar taxawal loolu ko taxawal ba ndeysaan Fils de Mbar Fils de Mbar ndeysaan ay Ada Boy Baol mooy bi daan na Etienne Diogoye ndeysaan Fils de Mbar adversaire am ndeysaan Fils de Mbar dina adversaire am ndeysaan Fils de Mbar adversaire am ndeysaan Fils de Mbar dina adversaire am ndeysaan combat bi yombul boy bi daa mën a bëre Fils de Mbar Fils de Mbar adversaire am ndeysaan moo jëm tere si sunu ndeysaan moo jëm tere si sunu waaye moo jëm tere si sunu Fils de Mbar tin ndeysaan ak adversaire am door na ko jaxawal booy bañ Fils de Mbar ndeysaan Fils de Mbar adversaire am ndeysaan Fils de Mbar adversaire am ndeysaan attention xale yaa ngay bëre xale yaa ngay bëre Fils de Mbar adversaire am ndeysaan Fils de Mbar adversaire am ndeysaan Fils de Mbar adversaire am Mbar
adversaire am ndeysaan Fils de Mbar adversaire am Fils de Mbar adversaire am ndeysaan ñaari xale yaa ngi bëre ñaari xale yaa ngi bëre ndeysaan bal na ko ndeysaan ñaari xale yi doon ko caaw daan na ko laa ilaaha illallah Fils de Mbar na ko Fils de Mbar tëddee na ko ndaan la laa ilaaha ndeysaan Seexam baa ngi noonu ndeysaan Seexu Fils de Mbar baa ngi noonu ndeysaan ndeysaan premier demi-finale Pouye 2 bu Bawol ndeysaan ak nga xam ne mooy Niokh alias Diène Pouye 2 Niokh alias Diène ndeysaan premier demi-finale de la soirée Pouye 2 Niokh alias Diène mana ko Pouye 2 Niokh alias Diène ndeysaan premier demi-finale poids lourd Niokh alias Diène ak Pouye 2 ndeysaan Niokh alias Diène Pouye 2 Pouye 2 Niokh alias Diène ndeysaan Niokh alias Diène Pouye 2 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 Pouye 2 Pouye 2 Pouye 2 Pouye 2 Niokh alias Diène waaye Pouye 2 xale bi ndaanaan la Pouye 2 xale bi ndaanaan la Niokh songale na ko Niokh songale na ko mu bañ Niokh alias Diène Pouye 2 ndeysaan Niokh alias Diène Pouye 2 Niokh alias Diène Pouye 2 ndeysaan Niokh alias Diène Pouye 2 Niokh alias Diène Pouye 2 ndeysaan Pouye 2 Niokh alias Diène Niokh alias Diène Pouye 2 ndeysaan Pouye 2 champion la xale bu ndaw la ndeysaan fu doon final fii ci tey ndeysaan waaye boo ko jàppale am mbër ndeysaan Pouye 2 Niokh alias Diène Pouye 2 Niokh alias Diène ndeysaan Pouye 2 Niokh alias Diène Niokh alias Diène Pouye 2 ndeysaan Niokh alias Diène Pouye 2 Niokh alias Diène Pouye 2 Niokh alias Diène Pouye 2 ndeysaan Niokh alias Diène Pouye 2 ndeysaan beneen demi-finale bi mu des diggante Ada Boy Baol ak Ngagne Sène ndeysaan Niokh alias Diène Pouye 2 ndeysaan Niokh alias Diène Pouye 2 Niokh alias Diène Pouye 2 ndeysaan premier demi-finale poids lourd waaye yéen a ko tànk Pouye 2 bañ na Pouye 2 bañ na indi Pouye 2 ndax xale bi ndaanaan la xale bi ndaanaan la Niokh alias Diène Pouye 2 Niokh alias Diène Pouye 2 alias Diène Pouye 2
alias Diène Pouye 2 kott na ko alias Diène Pouye 2 ñaxal alias Diène ndeysaan Pouye 2 ñaxal alias Diène songal na ko xale bi bañ Pouye 2 ñaxal alias Diène ndeysaan Pouye 2 ñaxal alias Diène ndeysaan Pouye 2 ñaxal alias Diène ndeysaan combat bi métti na yàgg na Pouye 2 ñaxal alias Diène ndeysaan Pouye 2 ñaxal alias Diène ndeysaan Pouye 2 ñaxal alias Diène bu ñaangaru Ada Boy Baol Ngagne Sène Ada Boy Baol Ngagne Sène ndeysaan Ada Boy Baol Ngagne Sène Ada Boy Baol Ngagne Sène Ada Boy Baol ndeysaan Ngagne Sène Ada Boy Baol Ngagne Sène Ada Boy Baol loolu dalu Ada loolu dalu Ada Boy Baol Ada Ngagne Sène daan na ko Ngagne Sène en finale Ngagne Sène en finale Ngagne Sène en finale arbitre soufflé waat na Boy Pouye ñaxal alias Diène Boy Pouye ñaxal alias Diène ndeysaan Boy Pouye ñaxal alias Diène ndeysaan ñaxal alias Diène Boy Pouye ñaxal alias Diène Boy Pouye numéro 2 ndeysaan ñaxal alias Diène Boy Pouye ndeysaan ñaxal alias Diène Boy Pouye ñaxal alias Diène Boy Pouye ñaxal alias Diène Boy Pouye ñaxal alias Diène ndeysaan Boy Pouye ñaxal alias Diène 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 ndeysaan Boy Pouye ñaxal alias Diène ndeysaan Boy Pouye ñaxal alias Diène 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 ndeysaan Boy Pouye ñaxal alias Diène
Boy pour Ñoxor alias Yène Boy pour Ñoxor alias Yène Boy pour ngay signalé mais arbitre bañ na Boy pour ngay signalé mais arbitre bañ na Boy bay metti ndeysaan jambar la ndeysaan Ñoxor alias Yène génn na ko ndeysaan final raw gàddu baa ngi noonu ndeysaan Petit Ordi ngi noonu Petit Ordi adversaire am ndeysaan Petit Ordi ndeysaan Petit Ordi mooy final noonu mais adversaire bi xaw ma Petit Ordi ku muy bëreel Petit Ordi kan lay bëreel Petit Ordi kan lay bëreel Petit Ordi moo nekk nii mais ki ñu def naa xam Petit adversaire Petit Ordi bi comme koy wax adversaire Petit Ordi bi telloo adversaire Petit Ordi bi Petit Ordi kat adversaire am ndeysaan ba final bi xamal final bi ah
Petit Ordi Petit Ordi adversaire am ndeysaan Petit Ordi adversaire am foofu la Petit Ordi adversaire am Petit Ordi adversaire am ndeysaan Ya salam Petit Ordi ah ya salam Podo ya salam Podo Petit Ordi ndeysaan ya salam Petit Ordi ya salam Petit Ordi ndeysaan ya salam Petit Ordi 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 ndeysaan Petit Ordi ya salam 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 final raw gàddu baa ngi noonu Petit Ordi ya salam ndeysaan ya salam Petit Ordi jël na ko attention Ba Moussa ya salam Petit Ordi ya salam Petit ya salam Petit Ordi ya salam Petit Ordi Petit Ordi ya salam ya salam Petit Ordi ko dajale Petit Ordi ya salam ay Petit Ordi Petit Ordi jël na mu jël ndeysaan Petit Ordi daan na ko ndeysaan Petit Ordi ma ba ya salam Allah kare ne